mbiru Oustaz Assane Touré yi dañ koy ñaanal yàlla fee mu nekk suñ borom génn ko fa ci jàmm ak salaam ndax section recherche bu Kaolack ñoo ko convoqué woon ginnaaw bi preuve yi nga xam ne jox na leen ko dalul seen xel ñu téye ko fa ba mercredi lay jàkkaarloog ak procureur te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa mbokkum jullit bu tooñee na nga ko faral buñ ko tooñee na nga ko faral te bu ngeen wéetee nga wax ko dëgg kon fastajaaba lahu rabbuhu fasrafa anhu kaydahunna innahu huwa samiun alim yàlla nangu suñuy ñaan te musal ko ci pexe ay noon summa bada lahum min baadi ma raaw laayaati la yasjudunnahu xatta xiin gannaaw sax ba mu indee ay preuve am yonent yàlla Yuusuf ne nañ ko faw ñu tëj ko kaso ab diir bu loolu weesoo yéen waa Kaolack yi murid yi nekk Kaolack ku ci mën a dem seeti Oustaz Assane taxawu ko na ko def mercredi bu waree dem taxaw ci kanamu procureur tamit képp ku fa mën a dem teew ñaanal ko njekk ci kanamu procureur na nga ko def li ki topp nag mooy Oustaz lii mu nekk doon xeex murid yi yéen a ko waroon def keroog Cheikh Béthio bi muy seexal Serigne Sidi Maxtaar woo ko ne ko seex gii ngay seexal da laa bëggul nga teg ko ci suuf Cheikh Béthio ne ko sama gos gii de boo bëggee sax ma teg ko ci suuf mu ne ko déet boobu jotewuma fa keroog Cheikh Béthio bi mu ñibbisee képp ko mu seexaloon da ko dindi Cheikh Mouhamadou Mountakha toog fi toogu Sëñ Tuubaa ne la lii laa bëgg nga def ko nga ne ko defuma mu bëri ay murit yoo xam ni waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha googu jëfewuñu ko dem topp waa mbalit ma ngir lan nag biñ lay jox wala oto wala xaalis te yéen ngeen xam li ñuy waxal Sëñ Mountakha tur biñ koy woowee Serigne Cheikh mu fi jógewul bu yàgg tur biñ koy woowee ñoom waa mbalit moomee te mbind mii seen mbind la ci seen page laa ko jëlee te booy dugg ci seen live lu ne ñu ngi koy wax Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko wax Sëñ Cheikh mu Sëriñ Saaliw kon ñoom bu ñu demee ba ne ki jiite mbalit mi mooy Sëñ Tuubaa yi murid yu bëri di ki teg seen bët di ko gis kenn ci yéen amul fitu toog wax ko kenn ci yéen du ko wax ndax lan xaalis bi ñu lay jox wa ilaa jël photo jëwriñu mbalit mi teg ko fi naan waaw yéen a koy tooñ ak da ngeen ko war a bàyyi ak nangam ak nangam te Cheikh Mouhamadou Mountakha di sa kilifa yow nga xam ni sa baay bu newoon hôpital Cheikh Mouhamadou Mountakha woo ko lu mu jàppoon da koy bàyyi ñëw mu am ay yenn kilifa yoo xam ni dañ fay bàyyi waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha dem dugg ca biir sën ba yóbbaale seen i taalib ba nga xam tey boo tuddoon sëñ boobu sax ay taalibeem dañuy jóg di la saaga ndax lan mbiru àdduna maanaam koo mën a doon sant boo mën a yor taalibe yu mën a am nga bàyyi fi waxu Cheikh Mouhamadou Mountakha bii di topp ci ginnaaw sën bi yaag ñoom ñi ne yam ay mbalit ngeen kon Oustaz Assane Touré ñoo ngi koy ñaanal suñu borom natt bi mu teggi ko mercredi incha allahu rabbi procureur ñu ngi lay ñaan rek waaw ci màggal gii ñu jëm nga may ko mu delluwaat këram incha allahu rabbi waaye mbalit moom ci mbalit la ñuy mës a nekk luñ mën a am fu ñu mën a doon luñ mën a def ay mbalit ngeen yi doon te Cheikh Mouhamadou Mountakha mii moo fi Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sama gaay jàpp nan Oustaz Assane Touré nag wax si dana jafe si benn côté ñaan suñu borom teggil ka natto balaa yàgg waaye coow li mooy man wax dëgg yàlla ki dem si guddi gi la ma Fernando wax ma ko mais bi ma demee gëstuwaat Oustaz Assane ci vidéo bi pour mu wax si day jafe nag waaw ndax am na wax yoo xam boo ko si wax nit ki même bu doon daa ne ci tooñ ba ñëpp xam ne ci tooñ la nekk bu àggee da ngay tëdd ndax doo am loo ko mën a layelee te nit da nga bii privatom boo ci duggee ay li ma la xamal loo si xëg diw ay xeet yooyu noonu waru ci woon a àgg daal vraiment yooyu buñ la ci jàpp buñ la ci kii même bu doon kooku si tooñ la nekk sax après boo àggee doo am dëgg daal day jafe daal même pour nit ñi sax ñu wax si moom sax dafa jafe man démb ba léegi maa ngi xalaat fan laa war a mën a jaarale si vidéo pour ñu mën ko mais fi ngay jaar sax doo ko xam
ndax ñii sax danoo mer ndax mer bi mer mooy ñun ñu ngi baax wax dëgg yàlla ñun amuñu jotu bis bu set ñuy nekk fii naan soxna Aïda Diallo amuñu jot gi. ñun bu naree wax si soxna Aïda Diallo wax ko ci Serigne Saliou Ndigal Thioune ndax moom dafa nekk ci lu leer loo xam ne koo xam ne xaw ma seen mbaxali àjjuma yooyu ñuy def di ko yóbbu si daara yi Serigne Saliou Ndigal Thioune ki mu àndaloon daara yi mu yoroon ñëpp gis nan ne bi mu génnee àdduna sax ñi nekkutoon ay julli sax danoo ne waaw ku mel nii amoon na si yoonu murit te sëñ Cheikh bokk ci surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyal Mustafa tahtajidu maanaam ñi sëñ Tuubaa ñaan ci sëtam yi na yàlla may ma sët yoo xam ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu nahju lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu yoo xam ne dañuy yeesalaat jumaa yi daara yi taxaw lislaam bi yeesal sunna Seydunaa Muhammad sëñ Cheikh bokkoon si ñu doon yeesal sunna Seydunaa Muhammad sëñ Saliou Ndigal ànd ak moom ñu topp koo xam ne mbaxali àjjuma yi muy def di ko yóbbu ci daara yoo xam ne matuñ ñaar fukki nit ak fanweeri nit sëñ Saliou Ndigal ànd ak koo xam ne daara bi yore bis bu set sëñ Cheikh ci ay dongaam dépassam 6,500,000 nangam mille lay dépassoo ci ay daaraam donga yi kenn mun leen a jëndal mburu sëñ Cheikh da nga xam ne xel kom da am ab pour boo xam ne pour donga yi la 3 heures du matin mi ngi commencé di lakk ba set pour donga yi 5,000 nit sëñ Cheikh yor na ko te loolu la maanaam sëñ Cheikh 5,000 la yoree sëñ Mourtala ñëwagut lam fa yor ci ay donga sëñ Basiru mii yàlla na fi yàgg te wér te yor liggéey bi te fas yéene koo doxal te sëñ Saliou Ndigal Thioune dem yeesal njëbbalam ci moom Cheikh Amar dem yeesal njëbbalam ci moom Samiya ak ñu baax ñëpp rek ndax xam nga ne réew mi ñi yàlla may ñu si bari ay taalibi Serigne Saliou loolu yàllaa ko dogal foofu laa yem ñun ne si mbégte moomu noonu di dund xam ne sëñ Cheikh mi ñu toppoon ñun sànkuñu sunu dund ñu gis jumaa yi ku mës a dem xel koom ñaqali Serigne Cheikh boo gisee jumaa yi xam ne yow li nga doon temps bi nga bàyyi woon di dem xel koom am na ñoo xam da nga naan romb di dem xel koom ñaan la foo jël xel koom ñu yaakaar ne dan lay utiliser booba yaa ngi liggéey yàlla te ndax ki ngay liggéeyal ki nga jaaree sab liggéey ci moom lu mu fa jëlee bu paree dalawaat ko ci yàlla ñun ñëpp ñu teg ko suñu ba te demagun fenn ñoom ñu xoole ba sëñ Cheikh raw leen mu diggee leen jëfewuñ ko mu tere leen bàyyiwuñ ba sëñ Cheikh wan leen ginnaaw ku sëñ Bass Abdou Khadir wan ginnaaw sëñ Muntaxa wan la ginnaaw sëñ Cheikh wan la ginnaaw kooku kenn waru amul jotu seen nga ne si moom di wax nan jéggi moom tegge ko ne parce que ñoom loolu lañ bëgg nag de koy wax si ñoom il faut ngeen xam loolu il faut ngeen xam ne ñoom il faut loolu lañ bëgg parce que nit yooyu lan parce que bëgg nañ di yëngal il faut ngeen xam ne ñun ñii am nañ ci part de responsabilité di wax si ñoom bés bu set nan ko arrêté jéggi leen jàll ne ci Serigne Bassirou mii fi nekk Serigne Saliou Ndigal mii nga xam ne moo fi nekk Cheikh Béthio waa ko Serigne Saliou lu ñu bëgg mu taxaw ci suba ba ngoon ñun ci lii lan ne te fii lan ne